ci lañ ko weccee ci xar mu góor mu ñëw nag xar mu góor moom lañ njëkk a rey ci màggal Tuubaa daan ne bis bii nii nag di fi safar saa yu del seetee ci àdduna na ngeen ma ci santale yàlla képp koo xamante ne bii nii sama mbég sa mbég la. moom Sëriñ Tuubaa nag boo ko bëggee jàngale wala nga bëgg a tënk lenn ci histoire am danga koy tàmbalee ci maam Haram ci la nag xamee ne doomam ji nag moom ku yàlla tànn la rek mu ñëw ngir war a dimbali mu def muy Sëriñ Tuubaa moom ay mbiram dafa teel a feeñ ci bi muy gone nit ñi xam ne moom gone la mais bu bokkul ak yeneen gone yii nii kon téere boobu noonu 18 ans la ko bind waaye mu matale sëkk nag. léegi nag gannaaw ci loolu nag histoire boobu noonu continué mu war a yor daara ji 1882 83 lañ ci teg mu ne léegi day sos yoonu murit mu ne leen xanaa war ngeen ma lu yàgg de ñu ne ko waaw mu ne leen ni yàlla de moo ma xamaloon ne dencal na ma bërëb boo xam ne nit mësu koo moom nit mësu faa dëkk nit mësu faa mooy yàlla bërëb boobu nag moom laa doon woon ngir gis ko ngir découvrir ko mais nag gis naa ko mooy fii ma toog tey fii nii nag léegi nag ci lañ ko jëlee Ndar nag du weeru koor mais dafa wooroon mu taxaw ci saxaaru Ndar ba Ndakaaru ñu yóbbu ko Ndakaaru yóbbu ko nag Kaajal Jóob yóbbu ko ci néeg bu xat a xat boo xam ne néeg bi matul sax 2 mètres booy xool ba pare am ay ram ay jam ay ràbb keroog nee na bi mu njëkkee dugal tànkam ràbb gi dafa jam basar ca suñul wax ne uy jógee ñu ne léegi nañ wut kàmb 9 mètres suul ko ci buñ ko ci suulee moom xanaat du mucc suul boobu noonu kàmb googu nag lañ gas ba mu xóot ñu sànni ko ci cëppal ko ci suul kàmb gi keroog Sëñ Tuubaa nee na bu dul woon ma bañ ñu ne not nañ ko deena faatu na am nañ dem ci kawam dama fay jaaree rek ñibbi aljan waaye ci la ne soxna Jaara moo jékki-jékki rek ñëw génnee ko fa ne ko demal nga wéyal saw liggéey ñi dañ lay tardeel rek soxna Jaaratu lay maam Mariam li waral màggalu Tuubaa loolu ak cant yàlla la maanaam dafa dem ba natt yi jeex tàkk yàlla waxoon ci alxuraan la in zakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la sadidun